salaamaaleykum ñanko sëñ Bada la sëñ Bada Kéman waaw waaw kon baax na jox ko téléphone bi gars yi tapote leen live bi dama bëgg a dugal ñànku parce que tungoon du teew ñuy nataal loolu mooy dëgg coow li bari na wax ji bari na ku nekk a ngi wax mais tungoon du teew ñuy nataal ndax ñu bari ñu ngi naan ñànku dafa seetaan ndaw si toppatoowu ko nangam ak nangam bëgg a victimiser dëgg la bëgg ngeen bébé Eva faa ngeen ko dëgg la man sama yoon nekkul ci bébé Eva waaye nag lii nga xam te ne moo dal malade bii kenn waru koo jël di ko xeexee di xeexee malade bi maanaam malade bi kenn waru koo xeexee te boo xoolee lii bébé Eva def dafa mel ni day xeexee malade bi te li muy xeexee malade bi yëpp intérêt moo ngi ci intérêt bébé Eva moo ngi ci parce que bu kenn ne bébé Eva amu ci intérêt ndax bébé Eva bu mu jëlee 8 millions yi takk ko bu mu dëgër def ko ci compte bancaire bi naan leen délai bi 5 jours laa leen jox parce que 5 jours laa waxoon laay live may leen ma 5 jours yi mat ma dem récupérer xaalis bi dem yóbbu ko pour lan gonfler compte bancaire am parce que bu leen fàtte ne compte bancaire bu ci 8 millions xasee dugg loolu dara trace lay bàyyi même bu ko dugalee 11h 11h10 mu génne ko sax bàyyi na fa trace relevé de compte bancaire la parce que noonu loolu mooy relevé de compte kon moom am na ci intérêt boo xamante ne nii lii rek moo mënoon a tax bébé Eva am ko ndax kenn du ko jox 8 millions ne ko demal dugal sa compte wala bu bëggee loolu day dem luye xaalis taxaw luye ko dem dugal def relevé de compte génn war xaalisu jàmbur jox ko daal di fay donc def na ko ci gratuitement kon moom am na ci dara intérêt googu am na ko ci loolu faaw ngeen nangu ko yéen fans bébé Eva yi ak ñiy topp bébé Eva loolu dëgg la nekkuñu waxuñu ko pour dañoo xas bébé Eva duñ ko tutal mais alalu jàmbur la moomu ko warul fanaan ci loxoom wala boog bu fanaanee ci loxoom waru cee def am ci intérêt boppam ñun lii doon wax te lii loolu moo am deuxièmement bébé Eva warul taxaw tey di gaaral ñànku devant tout le monde warul taal live di gaaral ñànku parce que lu mu bon ñànku jëriñ na ko ndax doomu ñànku nañ koy wax bébé Eva doomu ñànku nañ koy wax doomu ñànku la ko ñëpp xamee kon tey lu mu am tey ginnaaw yàlla tey ñànku ci la bokk kon tey ku mel noonu waru koo nekk di ko xalab man lii laa wax te yéen fan su bébé Eva yi du ngeen na ko dafa mel ni ñun dañuy xas bébé Eva te xasuñu ko ña fa joxe seen xaalis ñoom ñëpp tamit tur na ni wut kenn defu joxe wu sa xaalis te yàlla tax waa salaamaaleykum waa ñànku waa ñànku ziar naa la sëñ Bada Kéman la yàlla na ziar maa ngi lay ziar sama waay waaye delloo ziar baax a baax macha allah jàmm rek ñànku li ma dama bëggoon am lu ma leerlu àdduna bi leer ko waaw mooy que ne yow sa diggante ak malade bi am na ñu bëri ne ñu ne xëy na ñànku li muy def du ko def ca kaw parce que am na nit ñu bindoo noonu waaye amaana la nga doon def yaa ngi ko doon def ci suuf te nit ñi duñ ko xam te dañoo toll ci jamono joo xam te ne dañoo toll ci jamonoy wax maanaam nit ñi boo waxul nit ñi xam duñu xam yow yaay kan te man ba ma fi nekkee suba ba léegi taal sama live mboolem ku fi dugg benn baat lay wax mooy ñànku nit ku baax la ñànku ku yëg nit la ñànku ku am respect ci doomu aadama la ba ci léegi nii dërëm gaajo laa mujjee dégganteel moom dërëm gaajo ci boppam moo ma jox sa numéro li mel nii la ma tee mooyal sa digganteeg malade bi lan la ñànku waaw sëñ Bada man maa ngi lay ziar bu baax delloo ziar ñànku man baaxoo ma lii dëgg la bëgguma woon sax di wax ci yu mel nii ndeysaan ndax nit booy def da ngay def te yàlla rek tax ndax man amaana am na nit ñu may defal te yàlla doon tax seen tuñ ci dara wallaahi ndeysaan bu ma waxee nit feebar na yow kon du yëkki jékkoon rek ñu ne diw daa feebar parce que jamono moo xat wala jamono nit ñi dañoo xat wallaahi la waxee nit daa feebar te xamoo ban feebar la da ngay wax rek yàlla na ko yàlla may yaa ngi dégg daal ne soo waaye moom bu ma feexee dem seeti ko dëgg la waaye suñu la woon tey ne la sa benn jigéen daa tawat waaye tawat nangam la tawat loo jàppoon na nga koy bàyyi dëgg la man xaw ma woon feebar benn feebar xaw ma ko woon ndeysaan dégg ngeen wallaahi lazim ba may jógee di dem hôpital di ko fa fekk xaw ma woon ban façon feebar la kat barke Sëriñ Babacar dégg nga rawal waa hôpital ba ku tudd Lamine moo ma door a wax ne ma feebar sangam la feebar
ndeysaan man foofu bis boobu laa door a xam la feebar bi billahi rawal feebar bi xaw ma ko woon sax ma boole ko Sëriñ Fallou Ndiaye Rahman ma woo ko ci saafi boole ko moom mu dem fa commencé faju wolof ma jël carte gars yi sénégalais yéen a ngi dégg pour bu leerut nee na ñànku dem na boole femme bi ak docteur pour mu koy fajum olof wasalaam eggaleel ma jël carte d'identité photo ko boo ñu wax ma fan laa war a jaar ba faj ko pour ñu jël ko en charge dégg nga ma Doucouré ñoo ànd moom Doucouré ñoo ànd waaw man na day mat na ma seede ma jël ci sama la ma yàlla wërsëgale ci sama poos lu toll ci 50 000 ba ñu bayaar dama jënd leen ci ordonnance la ca des bàyyil ma dem doxi ko billahi leer na yàlla li may wax allahu akbar dëgg la Doucouré moo jox yaayam 5000 francs pour mu jël taxi bi ñibbi da daa tombeeg sax yaadoo il paraît que amul woon place foofu ba dañ koo naroon a génne man ma jóg nag woo am na nit koo xam ne bëgg woon tudd turam ku tudd Isaaxa Diop lu jiitu loolu man liñ ma woowee maanaam moom Isaaxa Diop woo naa ko ne ko dama bëgg ñu jàppale yaadoo waaye Isaaxa fexe naa ba jot ko jot Abdallah sax laa jot moom mooy bras droit Isaaxa jot mais mu ne ma ñëw ne mardi la talaata alxamis diggante boobu may dox pour nuñ mën a def ba faj yaadoo mu wér ci jàmm parce que damaa jàpp daa war a wér bés boobu noonu ci alxamis ba ci la vidéo bi génn sëriñ Bada kaay ma wax la man bu baax laa nag loolu dëgg la waaye su ma jógee di def teraanga di ko defal nit kooku dóor ma ci kaw Sénégal dëgg la ndeysaan sénégalais yéen a dégg de ñànku génn 50 000 ci poosu boppam ci xaalisu boppam xamoo leen ndax 50 000 ceeb la ko doon jënd wala diwlin la ko doon jënd wala dépense la ko doon jënd mu génne ko te yàlla tax jox ko soxna si am na ñu fi teye mooy lool am na ñu fi wax ne amaana da ngeen di laaj ñànku ba pare bala ngeen di wax sénégalais moo tàmm dégg tël ne damm na man du ma joobee noonu du ma dégg tël ne damm na déedéet man bokkuma ak yéen du ma dégg tël ne damm na déedéet waaw liñ bee dagg ñànku waaw kay yaa may dégg maanaam ñoom ma dafa yoon ca boobu ba njëkkee génn seen waa kër bañ ma woo bi baax xaaral ma coupé woote waat appel bi day dagg sénégalais yi tey baax na waaw sëñ Bara waaw ñànku waaw bisimilah nag réseau bi neexul dama dem côté Mbao dëgg la yaa ngi dégg maanaam ma ñoom yaayam woo ma téléphone ne ma dama yaa ñi fi ñëw di ko jël fekk ñu ma fi dañ ma fekk dem ci garab réseau bi réseau bi mooy daw waaw yaa ngi dégg waaw ñoom ñu jéggalu ma bu baax maa ñu ngi lay jéggalu xaaral wala sama beneen numéro bi xaaral gars yi teel enregistrement yi maa ngi ñëw xaar leen ma woo ko ci beneen numéro bi ma def ci kii crédit woo ko ci beneen numéro bi léeg-léeg day xaw a déconné quoi daf ma koy def gars yi may leen ma rek sénégalais yi lépp dina leer dégg ngeen li ñànk ko wax am na seede nga seede mooy Doucouré te xam ngeen Doucouré ñu xajul moom it ci caaxaan ndax ñoom ñaara yam Doucouré xajul ci ay caaxaan xam nga wax ju amul seede baaxut dégg ngeen ko ba pare ñuy jël ñànk bëgg koo dóor ci kaw sénégalais yi naan ñànk du jàppale nitam ak du nangam ak kër ko te ñànk yëkkati 50 000 francs xamoo leen 50 000 francs yooyu ñànk yëkkati ba mu koy def xamoo leen fu mu ko fekk bëri na ñu yëkkati 500 000 tey ci écran yi ngistal ak puuxaréew moo tax ñu def ko moom 50 000 francs mi amaana 1 million la ci moom ndax fa mu ko fekk la moo tax dee leen tey sénégalais yi may leen ma ñëw rek may leen ma ñëw ma dugal crédit fii voilà